non da nga réew. non da nga réew. bii léegi da nga réew. non da nga réew man sa morom laa bëgg taat ah. non dama lay wax da nga réew man du ma sa morom non dama lay wax dama lay wax man du ma sa morom yow yaa réew ba arrête. yaa may gaañ. Lirou yaa may gaañ. man dama lay wax du ma sa morom. non dama lay wax man dama lay wax du ma sa morom. waaw ça va doy jeex na. ma daa jeex dama ne li nga sol ni dafa nice laa wax. booy. jeex na non pare naa ci ndax yow da nga réew da nga réew. non da nga réew man du ma sa morom non da nga réew. non da nga réew man du ma sa morom sooy taxaw man naan ay da nga bëgg a taat man war ngaa taxaw man naan ay da nga bëgg a taat. war nga sol sa sol yi nga sol di def sa yu bon yi di bi. waa lii pour lan la léegi yow. dama lay laaj yéen leen laay laaj lii pour lan la lii lan la. wuy ma waa baal ma wala lan nga. waa wuy ma man maa ko def man miy wax ak yow. wuy ma waaw non dama lay laaj man maa ko def man miy wax ak yow. waa déglu ma rek dama lay laaj man miy wax ak yow man maa ko def. ok waxatuma sa yoon nekku su rafet ak su rafet sa yoon nekku ci. waa d'accord sa yoon nekku ci. waa d'accord nag may sarme man nobuma la tey nobuma la ëllëg faalewuma la lijjantiwuma la ok su dee loolu nga xam. sa yi ngeen di ma sarme. waaye man heureusement nag man waruma ku may nopp. yow dafa taat ngeen moo la dese. nobuma nobantew ma. non si da ngay nobal. ndax yow xam nga ni. waaw damay la ñaar yoon man damaa woowantewul ak yow. barki Serigne Fallou ma vidéo yi ma envoyé. waaw dugal ko. ma wane ko. wane ko. mën naa ko wane de. waaw wane ko. ma wane ko. waaw. sa diggante yàlla. wane. ah non dama lay laaj dama koy wane de barki Serigne Bamba Mbacke dama koy wane. bari na. vidéo boo defee taatu neen sax envoyé nga ma ko. waaw. waaw si non dama lay vidéo boo defee taatu neen. moo tax waaw non looloo. c'est pas vrai waxoo dëgg vidéo baa ngi nii. c'est pas vrai c'est pas vrai. yow bi ma la envoyé taatu neen yow la ma envoyé. man mii lan laa la envoyé. waaw yow lan laa la envoyé man. waaw damay laaj lan laa la envoyé. man taatu neen la. waaw léegi loo bëgg a foofu. génneel li ma la envoyé nga génne su fekkee man envoyé naa man li ma la envoyé li nga ma envoyé mën naa ko génne man. génneel su fekkee man envoyé naa la sama téléphone génneel su fekkee envoyé naa la man génneel. génneel ma génne li ma envoyé. non dama lay wax génneel ma génne li ma la envoyé. yow li moo tax man gis nga vraiment. yow yàgg nga maa topp bëgg a def ak man émission di ma woo guddeeg bëccëg ñëw ma maye la soxna si damaa jàpp wala ku la jox sama ne nga expliqué nga ma yëpp. waaw wuyu ma léegi ndokk sa ba bi ma la woowee danga maa wuyu. waaw est-ce que yaa ngi may dégg bu baax ñaata yoon nga ma woo wuyu wala. man mii man dama laa mos a woo jël sa téléphone yow mii Lirou yow mosul am te du mos a am. yow kan may jàkkaarloog man ni ma yow nga maa ne man ma lay woo nga bañ a jël loolu amul fenn fii Sénégal la xam nañu lépp dofuñu dina jàpp ñu dewuñu daaji waaye xoolal lu fi taw tune dañ koy dégg te su boobaa dañ koy sangoo suñuy pooj suñuy yaram di xees di nas na si yéen góor ñi ngeen di gees li moo nekkoon émission tey sama diggante ak nga xam ne mooy Lirou Diane maa ngi leen di remercier bu baax a baax ngeen nga xam ne yéenay waa Diassigui TV di laa leen indiloon tey yaa may teg sa weeni wuy ma samay ween de laalu la jegew la man sama ween bu la laale da ngay dugg